asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen souhaiter bienvenue ci seen émission riiru jamono di leen sant di leen gërëm ci dernière série bi ñu def sur l'éducation tey nag ñu mën a dëgmal benn sujet bu bees muy hypocrisie. Alors hypocrisie dañ koy dégg ci suñu mbokku malien yi wala saraxule ñu naan naafigi si alquran am na parole moo buy ñëw muy nifaq waaye nifaq man damay jàpp ni traduction wu nifaq ba tey am na tuuti lu mu wuute ci hypocrisie si ñun si ni ñuy employer le mot ni ñuy jëfandikoo mot bi kàllaama bi ni ñu koy utiliser tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy nit ki nga xamante ni dafa am mbir bu muy fësal waaye li muy fësal ak li muy xalaat du benn mu doon lu doy waar loolu dama koy commencer ci benn partie c'est-à-dire xam nga dañuy wax ni que par exemple nit suy bu defee bàkkaar su xalaatee bàkkaar benn affaire bu mu bëgg a def mu xalaat ko tant que jëfagu ko kenn du ko bindal bàkkaar donc ñi bindal bàkkaar yi muy Seydina Raqib ak Atid ak Seydina Atid ñaari malaaka yi nga xamante ni kenn ki mi ngi à droite keneen ki à gauche léegi Seydina donc Raqib moom suy bind yiw du xaar su lu baax tombé rek da koy bind tout de suite Atid pour bind loo xamante ni bàkkaar la dafay maye temps de battement donc li ñuy wax 3 jours pour que nit ki am temps wu rectifier wu tuub léegi mbir mi soo ko xalaatee doo amagum bàkkaar te pourtant lu baax soo ko xalaatee Raqib day bind tout de suite yiw mais lu bon soo ko xalaatee wa def te defagoo ko kenn du la bindal vous allez voir le lien ak hypocrisie mais su nekkee ne que lu bon yaa ngi koy xalaat boroom xam-xam yi dañu expliquer naa ñu ko day mel ni dafay am saxaar bu ñuul boo xamante ni comme espèce de nuage bu ñuul buy génnee ci nit ki ci boppam mais loolu en fait ñun duñu ko gis ci baatin lay xewee ba keroog nit ki di jëf su jëfee ñu xaar après ñu bindal ko on est d'accord. L'hypocrite nag moom day xalaat def scénario bi defar affaire bi film bi daw mu réaliser ko defar yëpp su ko paree ci xelam yow su jàkkaarloog yow nim la koy tërale non c'est extraordinaire dafay méngoo ak yow li nga foog ne ko moo nar a am wala li nga foog ne ko moom noonu lay xalaate mais moom en réalité li mu lay wan ak li mu togg ci bopp bi du benn moo tax jamono bi dañoo toll ci jamono boo xamante ni soo dëgguwee li may woowee dëggu du kuy wax dëgg ku dëggu mooy koo xam dafa sincère ku sincère mooy ki nga xamante ni même su nekkee li mu lay wax dafa juum instant bi mu la koy wax moom mooy li mu xalaati aqulaay taalaam comme ni ñuy wax loolu mooy ku dëggu parce que ku dëggu mooy moom dëggam véritéem li mu jàppee ne que mooy dëgg moom la lay wax parce que nit ñi dañuy foog ne que yow kii dafa dëggu moom lu mu la wax rek moo am déedéet kii dafa dëggu moom lu mu la wax moom mooy li mu jàpp léegi nag soo dëggoo nga nekk ak ay hypocrite ay naafeq bi en fait toujours da ngay gis ne que moom moo ciy génn xam nga lu tax parce que naafeq ki nga xamante ni dafa dëggu dafay ànd ak benn espèce de impulsivité ci wolof c'est pas ñàkk teey mais du xadar tamit c'est-à-dire que koo xamante ni au tikkoo tak lay nekk moom dafay ànd ak impulsivité boo xamante ni su nekkee ni que mbir bi dafa xew wala dara dafa xew wala mu gis ni que lii en fait justul wala lii yenn wut maana da koy wax léegi su nekkee ni que mbir moobu diggante bi dafa changé ki nga xamante ni moom dafa dëggu mooy ki nga xamante ni li mu xalaat moom lay wax su mbir mi changé bien évidemment
li mu waxoon da koy dindi ñëw wax leneen lu adapté wu ak mbir mi ni mu changé yenn saa yi ngay gis ay nit yoo xamante ni duñu comprendre comportement boobu en général ñooñu ay naafeq lañ parce que naafeq en fait hypocrite xamul relativiser déedéet xamul adaptation déedéet moom li mu xam mooy tant que li mu bëgg mi ngi koy mën a am ci nit ki te dina mën a manipuler nit ki te dina mën a nangul nit ki lu mu bëgg non naafeq dafa garaaw naafeq moo lay nangul loo bëgg qu'il vente qu'il pleuve ou qu'il neige ba keroog moom muy am li mu bëgg mu fësalal la yow li nga jàpp ni ko moom moo war a fës yow li nga soxla mu fës yow li nga bëgg mu fës naafeq moom la lay fësalal mën na la kaa jàppal nag ay at loolu moo tax ñoom ñu garaaw naafeq mën na la jàppal ay at muñal la foofu la le turu muñ lañ foofu tamit te loolu nañ c'est beneen sujet ñiy jaawale muñ ak patience waaw kii daf maa muñal ay at déedéet du patience la àndaloon ndax patience dafa ànd ak ngëm dafa ànd ak imaan dalaa muñal ay at mooy dalaa teelu daf la teelu ay at di teey di la xaar di teelu di la teelu comme ni ngay gis muus muy taxaw di xaar ba keroog nga xam ni nga jinax bi taxaw na ko fii mu nekk mënu koo rëcc li nga muus ndànk la def daal di génne ay cousineem dox ndànk kenn du ko dégg daal na ko cëpët jël c'est extraordinaire ngay liggéey ak nit ngay sëy ak nit nga nekk xarit ak nit ngay gis nit yoo xam te da ngeen di nekk xarit ngeen nekk groupe mu am koo xamante ni moom mën na cuu mën na caa mën na cararaa maanaam moom ñëpp lay jubóol ci ànd bi amoon na benn mag bu doon wax Sénégal ndeysaan naan ku juboo ko ñëpp di nga noonoo sa baay ne ko lu tax mu ne ma parce que ku jubóog ñëpp di nga jubóog ba jubóog sa noonu baay ma ne ko ah ouais c'est vrai mu ne ma ko te ku jubóog sa noonu baay la moo lay dal ma ne ko ah loolu dina xaw a ñàng de mu ne ma ku jubóog sa noonu baay dangay doon ku jubóog sa noonu baay dangay yow nekk sa noonu baay parce que comme on dit en mathématiques moi et moi ça fait plus et moi ça fait moins l'ennemi de mon ami ñu ne la est mon ennemi et l'ennemi de mon ennemi est mon ami l'ami de mon ennemi est mon ennemi loolu nag ça ne vaut pas partout mais ça compte naafeq hypocrisie mi ngi lëmbee réew mi nit da ngeen di toog di wax di liggéey ñu ñëw signé contrat ak yow nga gis nit ki contrat bi muy signé ak yow moom double contrat lay doon maanaam yow li ngay signé nii ak moom li muy signé ci xelam du benn ngeen di liggéey ba ci biir nga gis mu war la yow ngay tëb di dal fekk na moom programme woon na ko yàgg na yow yaa xam lu woon ngay sëy ak nit am loo leen waxante ngeen dem ba ci biir ay situation changé nga gis ni que situation changé na rek kenn ki ndeysaan mi ngi jéem a adapté wu par rapport à la situation bi changé te xam ni que la ngeen waxante woon am na si yoo xamante ne mënatul nekk mais keneen ki lan lay def moom yoonam nekku ci la mu gàtt ci xelam te xam ne ko loolu la bëgg mu réaliser loolu lay def ban comportement lay am ak yow comportement naafeq day fësal li nga xamante ne mooy indi juboo mais li nga xamante ne moo nar a yàq te nar koo arrangé da koy denc tendance yi sur les réseaux sociaux mais de l'hypocrisie carrément nit ki dangay c'est-à-dire ni que fu mu nekk nii dañuy nekk ci benn espèce su on va dire benn espèce su monde boo xamante ni mais vraiment ça vaut tous les cas d'école maanaam mën nga ci def tellement d'études sociologiques réseaux sociaux yi par exemple regardez hypocrisie bi ni mu fa laloo
da ngay gis nit à travers ses publications nga gis nit à travers peut-être ce que la personne a envie de montrer parce que nit ki du wane que li mu am envie wane et li muy wane ce n'est pas forcément la réalité mais c'est son problème c'est son droit on est en démocratie yow nga gis nit ki si ay supputation et sur des suppositions qu'est-ce que tu vas faire tu vas te créer en fait dans ta tête une réalité sur la vie de cette personne am na si ñoo xamante ne sax dañuy créer réalité ba noonoo la xamuñu yow véritablement la moo la indi ci réseaux sociaux yi xamuñu yow li ngay véhiculer ci fan nga ko jëlee xamuñu la mooy sa moteur xamuñu sa jaar-jaar te même bu ñu xamee kenn ku la xam en général naa fekk mënut a weesu kanaan yow kii ma xam ko bu baax ki ay année laa ko xam yow kam mooy ne que année bi nga doon xam nit ki la mu doon dund moom nekkul woon victime et que yow la nga fekkee benn part nga ca fekkee et que yow sax est-ce que bokkoo woon ci ñi nga xamante ni dañoo nekkoon les acteurs yi def kooku victime. Ah mais hypocrisie c'est large. moo tax suñu mbokk malien yi j'aime beaucoup buñ naan naafigi wala buñ naan naafigi yaay gis nit doo ànd ak nit lu dul dafa yor su la neexee waaye comme dafa yor moo tax ngay ànd ak moom da nga am la sincérité ba nga xamante ne yoratul àndatoo ak moom bu ko yàq non bu ko yàq nit dina toog jël engagement ci mbir engagement bi kenn laaju ko moom moo ko jëlal boppam mu dem ba ci biir yëf yi ëpp ko doole mu def ci benn comportement bu naafeq victimisé wu ba ngay engagé wu kenn forcé wu la boo ci bëggee génn mën nga ci génn parce que c'est pas vrai bu leen nit yi di wax naan affaire boo ci duggee tu es obligé nga dem ba ci biir non boo demee ba ci biir nga gis ne que lii arrangé wu la yàlla forcé wul kenn nga génn si mais bul yàq nit dina takk nit dem ba ci biir gis ne que kii mu takk arrangé wu ko nit dina sëy ak nit dem ba ci biir gis ne que kii muy sëyal arrangé wu ko xam na ne que seen diggante du dem boobu moom c'est extraordinaire xolal dalay leer li ma naan su nekkee góor ñi naa fekk mënut a weesu xam nga ne que yow kii mënoo sore ak moom nga ne kon xaaral ma dem takki keneen moom mënul takki keneen waaye yow mën nga dem takki keneen yow nga dem takki keneen ba kooku def la lim lay def naa fekk ci la bokk naa fekk mënut a weesu nit boo xamante ni day jël statut wasila statut sëriñ moom lépp loo xamante ni yàlla mi ngi koy digle defu ko de di fësal ci nit ñi ni que moom fa tabaarakallah macha allah am na si ñoo xamante ni sax am na ñoo xam ne dañu ko jéem a def waaye la ñuy fësal ak la ñuy ñoddi pour mën a nekk guide pour ki nga xamante ne daf leen di gëm ñi nga ci ànd ak peeru naa fekk boo xamante ni nit ki ci boppam bis bu xamoon ni que kii mu foog ni que mën na koo teg ci yoonu yàlla moom nekkul sax ci yoonu je sais pas man yoonu marché bay nekk ci yoonu yàlla kooku su ko xamoon dina retiré wu dem uti ji keneen waaye doo ko xam pourquoi parce que kële ànd nag naa fekk ak ñàkk ragal yàlla goo xamante ni ak fit parce que yenn yi fit la pour taxaw wane ni que yow en fait genre wasila nga quoi en fait nit ngay xëy suba ba ngoon dëkk ak nit di ko sourire dëkk ak nit di ko ree dëkk ak nit di ko di ànd ak moom ci ay naqar ànd ak nit ki sur plusieurs événements moom tamit maanaam c'est-à-dire ki nga xamante ne dafay ànd ak nit ki sur plusieurs événements lu naqar ak yépp kooku noonu di gis ni que kii chaque fois mi ngi fi nekk pour tout ça mais nit ki dem ba jàpp ne ni que les présences am c'est une obligation c'est-à-dire dafay nekk ba nekk une automatisation nekk une présence boo xamante ni dafay dem sax ba nit ki dafay foog ne que dafa war en fait tu vois dafay foog ne que dafa war
kooku dem ba ci biir moom gisul le retour ce qui est complètement normal en fait nit mën nga dem ba ci biir xool ne que situation dem nga ba xool ne que arrangé tu la nga reculer mais reculer bi ngay reculer kële dina ànd ak naa fekk boo xamante ni wala nga gaañ ko benn yoon wala nga def erreur benn yoon ci seen diggante wala nga tooñ ko parce que tooñ dafay am ku dul yonent dafay tooñ nga tooñ ko lan ka defal antérieurement du ko calculer de tooñ bi rek lay gis mais naa fekk mënut a weesu loolu naa fekk mënut a weesu nga nekk waajur am ay doom yamale woo say doom loolu déjà c'est pas grave on va dire on prend sur la personne elle prend sur elle mais yow xam nga ni que sa ay doom ka nga xamante ne amaana na moom moo la ca gënal ni muy dundee li muy dundee ak li muy def dara tegu ko ci yoon mais yow nga ànd ak naa fekk gu toll ni lépp lu mu def dagan na naa fekk mënut a weesu ngay ànd ak ay nit nga dem ba yàlla seppi la ci nit ñooñu soppi la ndax li may faral di wax te du man maa ko wax yàlla mooy gide kii il veut ku baax yàlla la jàmbaar amul ku góorgóorlu rekk moo am naa fekk mënut a weesu yàlla sepp ci yéen benn ñaar ñett gide leen ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi ci mbir mi ba léegi duñu am honnêteté wu ñaanal ki nga xamante ni génn na ci mball gi suñ ko mënee wax noonu daane kii de yoonu yàlla bi mu jël de yàlla na ci sax déedéet xam nga lan la ñuy def muccee na yow gis nga diw moom de moom xanaa bërki dem boo njaay mii la fi doon def nangam ak ñun waaye moom daka daan def defatu ko mais xam nga fan la naa fekk gi di génnee suñu ñëwee taxaw sa kanam naan nit ki yow de yow macha allah yow de yow nangam gis nga keroog toog naa foo xamante ni nangam ak nangam lañ doon wax si yow waaye ba ma jugee nangam ak nangam ak nangam ndekete au contraire fa nga toogoon yow yaa yore woon micro central bi di distribuer parole bi nii. xadis bi ma njëkk a jàng bi ma nekkee xale je pense que je devais avoir 6 ans ou 7 ans benn daara bu ma nekkoon Géejawaay xadis bi ma njëkk a jàng si naafeq la woon que naafeq en fait du dugg àjjana xadis boobu man je pense que ça m'a marqué sama âge parce qu'en général les gens dañuy wax ni que dama dëggu mais man j'ai tendance comme j'ai dit tout à l'heure à corriger à dire non non dëgguwuma en fait j'ai la facilité de dire ce que je pense même si ce que je pense n'est pas forcément ce qui est su ma waxee ce que je pense suñ ma nee non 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 Soukeyna li nga xalaat du loolu en fait situation bi ni nga ko gisee du noonu c'est plutôt nii ak nii ak nii ma ne d'accord ok man nii laa ko gisee woon moo tax j'ai une personnalité boo xamante ni elle n'est pas beaucoup appréciable pourquoi parce que en fait dara jaraluma jàkkaarloog nit pour bëgg am dara ci moom wala pour bëgg ko manipuler ma koy gëmloo loo xamante ne man gëmuma ko perte de temps boobu sax awma ko donc moo tax tey ji émission bi et ça c'est une première partie damay wax ñi nga xamante ni gis nañu ci ñoom si ñu naafeq suñuy wax ni fàq ci xadis yi dañ naan la ki nga xamante ni du respecter rendez-vous loo ko nettali mu waxaat ko maanaam du garder ki nga xamante ni munoo am en fait confiance mais am na si am aussi benn mag moo mës a wax daal ne naa fekk tamit bokk na si nga xamante ne dañuy gaaw a jooy benn ñaar rek mu maanaam bu nekkul ku feebar xam am na ñoo xamante ne ñu am ay rab ay affaire yu mel noonu mais am na si ñoo xamante ne naa fekk seen rangoñ dafa gaaw benn ñaar ñett ci wax rek ñu commencé paccal naa fekk tamit bokk na ci particularité am su nekkee dañ naan nifaaq ci diine ña nga xamante ne woon dañoo àndoon ak Yonent bi saa salaam di xare joxe seen parole engagé wu bokk ci groupe dem ba ci digg ba am ñu dëpp laa leen di wax de ba ñee demee xeex ji ba ñëwaat
bañ leen fekkee ñu toog ñii dañ naan waa soo ko xam nga damaa bàyyi woon gétt ga c'est que tool ba bi ma ko bàyyee damaa fàtte woon ni ko arrosé wu ma woon lii c'est que man damaa fàtte woon nii buntu kër ga lim fa kii woon maanaam naa fekk di engagé wu ak nit dugal nit ba mu dugg nga daal di rocceeku ndànk ci suuf daal taxawee gauche naa fekk mooy ki nga xamante ne en fait mënul lu dul yàq mais bu yàq c'est tellement fait de manière subtile que sama genre gi soo dof loo rek su situation bi wëlbati koo rek yow yaay perte moom toujours am na lu muy def ba génn ci li ñaan naa fekk na ay goo xamante ni dangay teg day sol lu weex taal dugg ci bëri ko diwtiir génn weex taal naa fekk mënut a weesu nit soo maîtriser wul situation nga ci wax nga ci def nga ci jël part naa fekk mënut a weesu nit nga jël nit génnee ko ci benn situation dugal ko ci beneen situation nax ko du nax sax c'est encore pire que ça manipuler ko ba pare gëmloo ko ba nit ki dugg situation boobu ba pare nga daal di roccee ko jam ko paaka ginnaaw naa fekk ci boppam moo munu la moo nekk naa fekk ci boppam moo nekk benn xeetu doomu aadama c'est-à-dire mu nekk benn xeetu comportement boo xamante ni c'est tellement grave que même pour détecter ko soo dof loo sax yow mën nga cee jëlee bipolarité wala nga jëlee ci maladie mentale parce que naafeq dafa subtil naafeq dafa sew te acte naafeq nekkul acte boo xamante ni mën nga am preuve palpable daal ne yow kii naafeq la parce que kii moo def lii kii nii wax ni kii nii parce que moom bu ñëwee wax rek bu keneen taxawee daf naa la yow yaa ngi koy accusé de est-ce que loolu la ba sax yow bu nekkee ne que amuloo benn ndëgër laay su nekkee ne que yow psychologiquement tu n'es pas solide tu n'es pas tu n'as pas les pieds sur terre et que yow tu n'es pas focus on yow li nga war a def ak fi nga jëm soo moytul da ngay dof parce que nag ñun bari nañu ci àddina bi bëri na ñuy def lu bëri muy nuroo bëri ñuy def lu bëri te nuroowut mais doomu aadama bu nekk su wàccee ci kaw suuf borom bi subhanahu wa taala am na lu mu namm ci moom ci dundam ci kaw suuf bu bokkul ak keneen ki ñaari nit mën nañ jël le même chemin di def la même chose mais du nekk même yéene bi du nekk même objectif bi du nekk même encadrement bi kenn ki mën na nekk missionnaire borom subhanahu wa taala keneen ki mën na nekk koo xamante ni rek dundam ci zaahir ci loolu lay jaar donc sama gars yi ñi ngi dugg ci sujet bu doy waar te ñi ngi dugg sujet boo xamante ni dafa lëmbee àddina yenn saa yi sax en tout cas man daf may dal yenn saa yi may xool yenn yi may def daanaka man lii est-ce que c'est pas un peu trop hypocrite parce que quelquefois tu te rends compte ni que même soo wëlbatee affaire parce que c'est beaucoup plus intéressant quand on analyse une situation par rapport ak yow mi koy analyser sa propre comportement yow par rapport ak nit yenn saa yi pour ne pas heurter tout souvent bu ñu lay wax waaw c'est que da ngay xool ni ngay waxee xam nga dangay kii xam nga nit ñi danga leen war a raay dans le sens du poil sinon li ngay wax duñ ko dégg nga ne waa dëgg la waaye yenn saa yi ngay wax ba xool ni que man fii nii est-ce que xaw ma naa fekk parce que yëf yi raay naa ko trop yenn saa yi sax nga jël vérité bi xaw koo pervertir solo ko yëre solo ko mbubb musóor ko kii ko maquillé ko ba nga xamante ni sax après moom kenn dootu ko xàmmee ci yenn saa yi sax nga lifting ko chirurgie esthétique ko mais ak nu mu mënti demee rek sujet bi dinañ ko gën a yaatal naa fekk ci famille naa fekk ci mariage naa fekk dans le boulot naa fekk si dans les relations sociales ñi nga xam te dañuy dem sax ba le fait d'être hypocrite moom mooy tax ñoom ñuy sentir équilibré
di leen sant di leen gërëm ci seen teewaay di leen sant di leen gërëm ci attention bi nga xamante ni moom ngeen ñu accordé et di leen dig daje incha allah ba vendredi prochain asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu